buur daal def ay cuuraay ci ngegenaay yi xam nga yu saf yooyu ndekete man dama allergie far ma tëdd ci ngegenaay bi nag di jaay jonge gu farax rus ko wax na ko dama allergie naan ko yu su cuuraay neex na di waaye lii lan la tegal fii cuuraay ma xëy feebar allergie bi jàpp suma purux gi jàpp suma bëti di ko xesen may bëgg a dee ndaw si defaat parfum ma ne ko dama bëgg a tëdd ci suuf suma yax yee métti mu parfum ci suuf aw ma pexe ma xam ne duul amul benn njëriñ ma ne ko madame mu ne waaw ma ne ko dama allergie lii daf may gaañ mu ne ma am sorry amul benn problème amul problème léegi allergie boobu nag moom moo yàq seen bakkanu sëñ bi ak dënd sëñ bi lii daal moo ma dal man nettali naa leen ko na em suñ diggante sëñ bi moom police la ma weeru koor bi sax day arrest ku def crime moom dama lay jàpp Umiyatu Jàllo na nga def mbayeen ci jàmm léegi dama leen di fàttali yéen nandite yi ne su mbir xewee instead of gëstu ji ku nekk ci dëgg ku nekkul ci dëgg loolu ñoom lay concerné yow mi nit ki fekkee li xew yan note nga ci war a note ak lan nga ci war a bàyyi xel that's very important ok yéen ñi toog gis benn vidéo Cheikh Ahmed di circuler yàlla weer na Cheikh Ahmed waaye yow lan nga ci war a jànge mooy bàyyil sa xel ba position bi Cheikh Ahmed nekkoon ba ñu mën koo vidéo ba partager vidéo bi yow bu ci nekk loolu rek nga ci war a noter alright léegi yow miy jigéen fekkee lii lan nga ci war a jànge mooy dangay jàng ne sa sentiment sa mbëggeel ci ku mu nekk sëyal ak moom topp ko ci ku mu nekkul bu la leneen motivé ba nga dem ci ndax yëg-yëgu doomu aadama lum nekk mu fekk ko ca lum nekk te yëg-yëg nekku ca mu génnee ko ca waxoon naa leen ma ne leen mbëggeel dina def nga tollu ak sa copain yenn moment sëy taxul nga fàtte ko di nga nekk sa biir néegi sëy di ko xalaat wax naa leen ko rawatina copain boo xam ne danga sëkk ak moom A B C D ak lu mu mën a doon kooku fàtte ko day jafe sëy sax taxul ngeen fàtte ko moo waral nga gis nit sëy yi bàyyi copain ci biir sëy muy wax ak moom wala mu tas delluwaat ci moom kon bu seen mbëggeel jeexagul ci nit dem di bëggante keneen njuumte la bu sa mbëggeel jeexul ci nit bëgg keneen njuumte la beneen njuumte tam ma gis yéen jigéen ñi ngeen koy def ma di leen ko bàyyiloo xel mooy nit daf lay gaañ ci sa xol nga dem nekk ak keneen déedéet taxut nga fàtte ki la gaañ taxut lañ la gaañ wér nit boo bëggantee nga gaañu danga war a faju ba wér lan moo lay faj temps du ay wax yu neex du ay yàlla mu ne yonent bi mu ne muñal déedéet loolu fajut gaañu mbëggeel fañul gaaju miinante gaañu ci mbëggeel temps moo koy faj you need time to heal temps boobu nag mën na jël 1 mois mën na jël 5 ans mën na jël forever nit mën na la gaañ ci mbëggeel yow dootoo mës a wér ci àddina c'est pas forcément ku gaañu ci mbëggeel rek da ngay wér déedéet am na ñuy gaañu te du wér am na góom yoo xam ne bu la dalee la ñu dagg sa tànk mais ñun dañuy gaañu ba pare di nëbbu suñ bopp ne dañu gaañu danga naan man de fàtte naa ko kii yow kii doomaram la bàyyil ma kii yow gis nga góor fekk yaa ngi koy mere di am lu bon loo koy yéene di ko bloqué di bañ a jël appelam rek ba tey mbëggeel gi des na mbëggeel gi ci des moo tax nga mere ko waaye bés bu mbëggeel jeexee
buñ la noon mu ngi tëdd ak jigéen sa yoon du ci nekk, buñ la noon saaga na la du la saf parce que bëggatuloo ko. dafay mel ni bant boo romb ci mbedd mi noonu nga koy yemale. mais fekk yaa ngi am lu la métti ci moom rek mbëggee la nga fa, boo ko nangoo ak boo ko bañee. kon yéen sumay taalibe yi may déglu man, xam-xam bii yàlla may ma rek laa leen mën a dimbali. mooy mbir xew duma ca yëy, duma ca yàbbi, duma ci kaa, waaye dajale leen suma live ba ngeen ñëw ma di leen orienté nan ngeen ci mën a jàngatee àdduna ak nan ngeen ci mën a muccee. ndax ki am xam-xam kooku su toogee dañ koy xaar ci xam-xam. ki amul xam-xam nag mën na toog encaissé benn 1 million wala changer ay version parce que xamul dara, bopp ñandaxit moo ci nekk. mais man dama jàngi woon, bi ma jàngee dama xam, lii rek laa leen mënal. te rawatina ñu nekk ci weeru koor, wax naa leen ne man nitu intérêt la te dama bëgg ngeen doon nitu intérêt. nitu intérêt mooy lan? mooy nga oor ba ngoon topp Baye Njaay Betty Adamo Cheikh Ahmed Cissé versé leen sa koor gi, dara jaru ko. nay leen ci seen koor gi, bu leen tudd kenn ndax yàlla di ko may tiyaabo bi, bu leen nangu loolu. kon dajaloo bii fii mooy éduquer leen ci situation buy trending on the social media. What is the best possible way to deal with it as Muslim, rawatina ci biir weeru koor. loolu ci Cheikh Ahmed rek ngeen ko mën a amee parce que moo am xam-xam. baatin mi moo ci toog ba pare di fayu. lii la yàlla dogal. léegi ma ñëw indil leen benn misaal ne sëy dina tas te takkuñ ko. sëy dina tas te takkuñ ko. loolu mooy lan ak naka lay mën a amee? boo duggee ci sëy leneen di sa motivation lu dul jaamu yàlla ak développement personnel, sëy boobu tas na. sëy bu ngeen ko constructé ci leen ci maanaam ngeen construct seen sëy ci 90 dëgg 10 fen nekk ci, xam nga pourcentage bi 10% fen rek la, 10% fen yooyu dina lekk dëgg bi ba sëy bi tas. kon sëy den koy tabax ci dëgg. dangay xool jigéen bu la mat nawle pour jur say doom, nga xool góor gu la mat nawle pour doon sa bàyyi doom, ngeen dajaloo pour sëy te yàlla tax. yàlla tax boobu nag waxin la, waaye yàlla tax amul ci sëy. sëy te yàlla tax bi lan laa wax man nandite ma mooy jigéen nga demal ci ku la mën a yor, waaye am yërmande yor la, pas mën a yor rek ci poosam, pas mën a yor ci tubéy bu dëgër, waaye góor dafa war a am yërmande yor la ndax yor bi mën a neex. su amut yërmande pour yor la, bu lay may dalay may ci mbooloo. su amut yërmande pour yor la, bu lay may dalay may ci mbooloo. gis ngeen ko ci diw sàngam, balaa maye oo ay tiktoker, kaay leen jox naa suma jabar or, lii laa ko mënal, dama koo bëgg, dama koo nàngam. gis ngeen ko, yéen a ngi koy gis, àdduna la ñu nekk. waaye góor bu amee yërmande yor la, dalay defal ba pare di jaamu sa ay soxla, di wax ju teey ak yow, di wax ak yow ndànk parce que daf la bëgg ba pare am yërmande. lu yàlla waxoon mawaddatan wa rahmatan. dama leen di dajale ngir mbëggeel ak yërmande. mooy damay takk sëy bi, góor am wareef, jigéen am wareef. gis nga góor boo amee jigéen boo xam ne dafa yem palaasam fa mu war a yem, du ànd ak ku la neexut, balaa génn tàggu la, def la kilifaam, danga koy bëgg. waaye jigéen bu amee góor goo xam ne moo ko dëkkal, moo ko dëkkoo, bu ngoon jotee mu làppi ko làppi yu baax, ba pare suturaal ko, da koy yërëm. moo tax yàlla mu ne dama leen boole ngeen sëy pour lan? mawaddatan wa rahmatan. mbëggeel duñ ko jënd mais dañ koy mérito. yërmande duñ ko ñaan, dañ koy mérito. góor boo ko fonkee nanga ko war a fonkee, wallahi mu bëgg la. jigéen boo ko yërëmee ni nga ko war a yërëmee, réflexion yërmande jigéen mooy yërëm ko mu yërëm la. xanaa xamuloo yenn saa yi jigéen li may wax ne ñoom mën neen koo dëggal. di nga am farta doo ko nopp, waaye danga koy yërëm ba doo ko gaañ. danga koy yërëm ba fidèle, doo mën a infidèle parce que yaa ngi koy yërëm. bés bu yëgee ne dangaa infidèle, naqar boobu muy am danga koy yërëm ba yéene woo ko. wallahi jigéen dina nekk ci say bëggul jëkkëram, dafa yërëm jëkkëram, bëggul lu ko naqari, bëggul ko wax lu ko naqari, da koy yërëm ba yërmande bi gêné ko. moom day gêné wu ci yërmande bi mu yërëm jëkkëram.
wallahi azim duma jigéen waaye dama leen bëgg di leen taxaw ba la ñuy sentir ñoom jigéen ñi man mën naa leen ko wax te ñoom den naan dëgg la ndax jigéen boo ko bëggee di ko bàyyi xel rek yàlla dalay wan li ci biiram yépp. kon da ngeen di tànn jëkkër bu leen mën a yore ci poos d'abord waaye am yërmande ci xol pour yor leen. waaye léegi nooy xamee góor gu am yërmande pour yor jabar mooy ku téye yaayam téye bu baax, téye mbokkam téye bu baax, waaye téye boppam téye bu baax ci kanami société bi, kooku mën naa yor jigéen. comportement ci société bi mooy déterminer ku war a mën a yor jabar waaye du nit ki nam mel ak yow rek loolooy déterminer ne mën naa yor jabar. non, góor bu bëggee day yaru, day noppi, day teey, day efficace, dafay déglu parce que dafa bëgg. doo nattu góor gu la mën a yor ci mbëggeel bu mu la bëgg, non, njuumte la. waaye léegi bis bu sentiment bi jeexee jikko verem bi mooy ñëw, su boobaa imbécile lay doon. moo tax ñu lay ngoro doon indo poème, fleur, xaalis, cadeau, livraison, buñ la takkee nga sëy ak kabooy tuy tëll allo génn naa. ndax bam lay bëgg waxi ku la bëgg la doon wax, mais waxul wax bu naturel en tant que moom mooy kan. def leen ndànk yéen xale yu jigéen ñi te déglu. kon góor nat ñi ñett nga koy nattee: nu mu téyee ndeyam, nu mu téyee ay mbokkam, nu mu téyee boppam. ban comportement la am envers société bi moo lay déterminer kii mën na la yor wala mënut laa yor. waaye soo nattee góor ci mbëggeel gu mu am ci yow mooy waral déception yi ngeen di am. góor da lay bëgg mel ni xarum laadum, nga raay ko mu tëdd, nga tàpp ko mu nelaw, nga tere ko mu bàyyi, nga ne tissoo mu ne yaram kàllaa, nga ne nii mu def ko, nga sëy ak moom benn 1 mois 2 mois 3 mois 4 mois 6 mois mu commencé soppi jikko. nga commencé nag di neexal, di takki fer jàppul góor, di togg lu neex biir bu fees jàppul góor, di jéem a jàng ay position, c'est trop tard, wuti ay sëriñ ak tegtal, perte nga. bataille boo perte la ba pare mënatoo koo gañe. xam nga lu fa sës? am dignité, taxaw jàkkaarloog réalité, ñaan baat, avancé, xam ne dangaa juum. mu benn taalibe daf ma woon na ma sëriñ bi benn góor bu am 3 jabar. ma ne ko kan ak kan? mu ne ma ku mën a togg loolu saf loxo. ma ne ko benn. mu ne ma ñaareel ba ku am xaalis mën koo toppatoo. ma ne ko waaw. mu ne ma ñetteel ba ku mën a katt yu neex. ma ne ko waaw. mu ne ma ñett yi ku ci góor gën a tàmm. ma ne ko ça dépend ci ban soxlaa urgence ci moom. góor bu xiifee ànd ki mbokkam ka gën a saf loxo ci waañ ba la soxla. góor bu facture yi taxawee ka ko gën a mën a wàccee la gën a soxla. waaye góor bu sull ba jógee ku ko gën a mën a maccal ak laal la soxla. kon qualité taxul góor fonk la, soxlaam mooy tax mu fonk la, wala moom nan leen ko yaree ba mu xam importance su jigéen. waaye bu ngeen foogee ne seen taaturi yii moo tax góor ñu topp leen ba mu jaral leen ngeen dem chirurgie ji, yàq ngeen seen wér-gu-yaram te du ngeen am jigéen. bu ngeen foogee ne mën a togg ak saf loxo ak yokk dépasse a tax, loolu ci biir la yam. sullëb góor moo ko gënal biiram. waaye bu ngeen foogee ne seen alal ji ngeen di verser góor ñeeg seen xarit moo tax ñu leen di bëgg, ndax ngeen seen bopp, valoriser leen seen bopp te xam ne ni nga mel yow, sa ngaam yi bu ñu wengee ki la bëgg du gis sa ngaam yu weng. sa ween yi dafa rëy silib nga rëy soutien nga tuuti silib, ki la bëgg dëgg bu ñëwee ween yooyu mooy koy neex. xam nga mbëggeel mooy lan? mbir moo xool la la ca neex rek looloy mbëggeel. léeg-léeg nga gis ku bëgg fas, bu gisee fas rek day kontaan. léeg-léeg nga gis ku bëgg xaj, léeg-léeg nga gis ku bëgg seetaan film, moom film la bëgg. mais am na ko xam ne boo taalee film mu nelaw. kon am leen confiance ci seen bopp, xam ne xees taxut a rafet, ñuul taxut a rafet, taatu tàpp taxut a ñaaw, taatu rëy taxut a taaru. nit am na forme bu rafet, nit xool ko bëgg koo tëddee, maanaam nawloo wut la ba tëddee la rek la bëgg. kon sa taat yi lu mu la jëriñ? kon muy benn ci li ngeen war a jàng si lii trending on the social media. man lii laa bëgg ngeen di def. gis nga da ngeen di woor. bu ngeen yéen a moom seen téléphone, yéen a ko jënd, yéen a moom seen réseau. lan moo leen obligé ngeen woor ba ngoon dugg di déglu ñuy jëw ay doomu aadama ngeen toog di seetaan? lan moo leen obligé?
da ngeen di déglu alxuraan wala nit yàlla wala boroom xam-xam buy wax xam-xam bu la mën a jëriñ nga xam ne kii xasut saagawut yàlla la lay wax ak xam-xam ak àdduna nga mën a jàng dem parce que ci weeru koor la ñu nekk quand même comme kaaneen 10 mois mënuñoo jël benn mois tuuti au moins benn mois rek jël barage jànq yëngali xew bugguma xam waa nu mu demee xaw ma foogu leen nante ma ñun ay nitu intérêt leen na or ba ngoon di ko jox ay nit tamit nag dara jaru ko ngeen baal ma loolu kuuloo mënut a ñàkk foog ma dugal benn kuu bu ndaw ni xam léegi ngeen def noonu lu baax la waa léegi su fekkee ne yaa ngi sëy nga dem ci famille di fa sëy baal leen ma suma su fekkee yaa ngi dem ci famille di fa sëy famille boo xam ne siwuñu boo siwalee seen mbir yaa leen tooñ famille bu décente bu discret boo fa sëyee fexeel ba bul yàq boo demee ci famille bu am fexeel ba doylu am ngor mooy tax nga am fa sag ak sutura ndax mënoo leen a jaay alal am neen ko boo demee ci famille boo xam ne nag dañoo am tuuti àdduna bëgg siw bëgg bës nga sëy fa dangay bàyyi sa xel kan ngay wax lan ngay wax ak foo koy waxee ndax enregistrement yi day bëri parce que famille waxkat leen te tuuti dërëmu àdduna ganesi na leen dañuy bew dañuy bëri ay suq te dañuy ñeme wut ay détails parce que boroom alal ak nguur fu mu am suq ya ñooy gën a bon moo tax olof mu ne buur aayul dag yi ñoo gën a aay su boobaa dangay demee personnalité ak dignité boo fa nekkee ne fa ci ngor boo fa jógee am dignité ma répété li ma wax dama ne bu ngeen sëyee ci famille boo xam ne amuñu alal waaye tuuti wërsëgi àdduna gane na leen ñu bëgg siw bëgg gis leen ma dañuy ami suq dañuy bëgg détail dañuy am wax yu sew boo fa sëyee li la fa mën a muccal nga toog fa ak say bi tas mooy am dignité am personnalité xam lan ngay wax xam ñan ngay waxal ak foo koy waxee lii boo ko defee boo fa sëyee di nga sëy ci sag ak sutura waaye boo génnee di nga génn ci sag ak sutura waaye boo ko fa deful rek di nga am tuuma di nga am der bu ñaaw parce que faiblesse bi leen jàpp ba ñu bëgg seen lépp di siw moo leen di jàpp ba bu lu ñaaw amee dañ lay ñaawal yow kon àddina pour nga doxal sa àdduna faaw nga xam ci nga séqal ban personnalité nga am la am nga ànd ak moom ci personnage boobu ngir bañ a tombe ci pièce léegi nag ma wax leen imaamul Ghazali radiyallahu anhu dafa am jabar ju bon ba dëkk bi seede ne jabaram dafa bon ñu ne ko waa imaam yow sa jabar bët bu set ngeen jote lan ngeen jote mu ne yàlla mi ma ko takkaloo moo ma permettrewul ma am jabar di wax ci moom ñu ne ok c'est bon mu tàggoog soxna si ñëpp daw na ko alhamdulillahi rabbil alamina soxna sa nga doon suturaal dem na léegi doo ñu dimbale wax ñu lan la daan def mu ne ko yàlla moo ma permettre ma fase jabar wax ci moom wax nag ñett la nga wax directement ak nga wax indirectement ak nga yónni nit mu wax ak nit indirectement yépp yaa ko wax loolu mooy maanaam dayob suufe bu góor mën a suufe gis nga góor bu dee koy kese la loolu sexe la it's either a male or a female da ngay nekk masculin wala féminin loolu du góor personnage la bi ngay takki jabar demuloo sa néegu ndey demoo sa néegu baay demoo sa kër sëriñ
wuti fa ngir mën a jur sa deretu sëriñ. danga bëgg àdduna xool ku taati rëy mu jongama mel na ko neex nga bëgg ko ngir sa bakkan, kooku danga koy téye ngir sa bakkan. parce que ba nga cay dugg xam nga li la ci dugal, moom mi dugg ci yow xam na li ko dugal ci yow, xam na ko. man Baye Niass laa gëm, may takk jabar dew ma kër Baye Niass. man Cheikh Seydi Hadji Malick laa gëm, may takk jabar romb sëti Maodo yi. man Serigne Touba laa gëm, may takk jabar romb Mbàkke Mbàkke yi. kon sëyu ma te yàlla tax, loolu moom dañuy jël yàlla tegee na. bi ma waree takk suma néegu ndey dañoo riis, suma yaay tudd Xadi Soxna, jàpp la jëri wala meer xujja wala lu mën a doon, ma romb néegu ndeyam bi yépp takkuma ci kenn. su may doomu nijaay, su may doomu ndey, takkuma kenn. te l'islam ba muy compter sëy néegu ndey la njëkkee. ñoom ñëpp ma ne suur naa leen. kon takkuma ngir mbokk. su ma néegu baay barke baay moo koy indi te àdduna yëpp xam ne am naa barke, ma puus leen ñoom ñëpp takkuma leen. kon lii leer na kan laa takk. jongoma bi mel na ko neex ba loolu doyul ko mu xotti taati tuuti dóoral ma tuuti chirurgie bu ne muut, nekk ci télé yi nekk ci série yi, ma tànn ko na ko yaa ma doy. pour lan? suma bakkan. yow laa bëgg ngay toj suma mbaar yi mu naan pëx pëx. kon objectif bi at the beginning it was very clear. leeroon na nañ, leeroon na man suma objectif. ok, man ndaw si damay dem sëy. lan moo tax may sëy? star laa, xew naa, maa ngi windeelu, suma tuun gi baax na, jongoma naa ba yàqu. kan moo ma war a mën a yor? du benn Cheikh Ahmed buy jaay àndala buri di encaisser ay 500 francs ak yooyu, non. kan moo ma war a mën a yor? du imam bay jàng alquran ak julli, ndax seetuma borom jikko ju rafet. kan moo ma war a yor? ci showbiz bi laa nekk, borom alal bu nekk ci showbiz moo ma yor. ngeen tànnante. objectif bi leer na. neen génneegum yàlla pour ñu mën a dégg communication bi. yàlla moom day xaar moom. yàlla ak lislaam ak moral ak jikko ju rafet ak yépp ay xaar. ba ngay doxaan ci xamoon nga ne sa ay morom a ngi versé. nga ne non man maay Cheikh Ahmed Cissé borom àndalaa buri. joxe oto, joxe fonds de commerce pour mën di dem di ñëw. su may dem spa message la nga laal ma 500,000 pour ma defar sumay tànk. musuma laa toggal. booy ñëw suma kër ak say xarit yaay woote dibiteri uba, lépp lu ñuy lekk yaa koy indi. man boo ma takkee xañ ma lii lépp nag di doxaan sumay morom te ñun nàmp yëpp ñu xamante, ma xam ne yaa ngi katt, mais man damay dem ñu katt ma. gis nga infidélité ci l'islam nim xaraamee ci góor la xaraamee ci jigéen. góor gu fi takk jabar ragaloo yàlla dem kattante ci biti mu dem kattante, lan mooy problème bi? bàkkaar la rek. nim bonee ci góor la bonee ci jigéen, te ci góor la gën a bon. ndax yàlla daf ne jigéen boo xasee ba say tëjal bajo bi, bul dem kenn katt la. jigéen benn lay am, jëkkër. waaye yow may neen la ñeent, am nga ñaari jabar, am nga ñett, nga dem di katt ay xaritam mu di ko yëg, mu dem ñu katt ko, luy problème? foofu bon amut fa. yow mii borom kër soo jiitale woon ci at anam bu baax mu topp la ca. waxoon naa leen ba may nekk Dakar ma ne nàmp yi ñun ñu ci nekk ku soj sa morom soj. damay nàmp ummi mu xëy nàmpali procureur bi. bu jugee ci procureur ci imbécile bi la jëm. bu fa jugee sabarkat bi la jëm. ñun ñëpp benn leen. moo tax seetlu leen bu baax jet-setteurs yi bu ñu sojee musiciens yi dañuy soj, promoteurs yi dañuy soj, ndax ñun ñëpp ay kattante ci suñu biir. Ndakaaru nii la demee. amul wax ju rafet ak wax ju nangam, man doxewu ma noonu. dama bëgg ngeen comprendre. li ma leen di wax nii téere la bu kenn dul dindi, ndax ki koy wax jàngut ko feneen, daf ko xam. yéen a ngi dégg li may wax. léegi nag man boo ma ngoroo nii, yow danga ma ngoro en tant que star bi ma doon, noonu nga ma ngoro. jëndal nga ma business class, jëndal nga ma Louis Vuitton, suma cadeau anniversaire yëkkati nga plus de 4 millions def ci. musuma laa toggal, musuma yekkal sa ndey, musuma dem sa sëriñ di fa togg. toujours danga may privilégié. même booy ñëw suma kër lekk yaa ngi fay lekk bàyyi woo ma togg ko, yaa ko commandé wala damaa commandé yaa validé.
waa jigéen ji nag boo ko ngoroo nii takk ko war koo def jabar dangay fen mënoo am jabar boo ko xasee si jabar dafa amut ndey rek wala amut waxkat waaye takkoo jabar yow sa bakkan nga takkal jabar kon kay téye ko ngir sa bakkan bégal ko di ci béggee bis boo sonnee na ko bakkan a taxoon ma takk la ak suma poosa la doon yor mënatuma dama bëgg ñu bàyyi wante ngir bakkan mu jeex ku nekk dem. gis nga fii dara bonuta mal communication rek a bon kuy wut jabar dafa am nu mu koy wutee gis ngeen man Cheikh Ahmed Cissé wallaay bugguma jabar billahi allazi la ilaha illa huwa bugguma jabar barke Cheikhu Tidiane bugguma jabar man yaayi doom laa bëgg ku mat nawle pour suma doom ma takk ko ngir ñu am doom bugguma jabar lu may doyee jabar lan laa koy man xaw ma jabar pour lan la bugguma du force yàlla forcé wu ma ko bugguma mais man su ma bëggut jabar dem di ngoro ji naan damay takk jabar dulkat laa rek nit dangay xam li nga bëgg boo bëggee foo demal foy bàkkaar bi des yow ak yàlla bu la téyee jéggal mbaa mu téegal yéen ñaar du suñu affaire boo bëggee ku yor say doom takkal borom jikko ju rafet boo bëggee ku dundal sa bakkan bi takkal ku rafet bu dee dangaa yambare amoo dara nanguwoo liggéey seetal meer bu am xaalis nga dugg ci moom ni diw ak diw xam ngeen ñi may wax donc objectif bi faaw mu leer at the beginning in order for all of us to be in the same page foog objectif bi leer ok léegi ku ngoroo jigéen nii mu ñëw sa kër gàmmu jot nga bëgg mu togg juróom-ñeenti mbana te moom musta tiim mbana ci àdduna xamut mbana bu ko tiimee day lakk loxoom ba mënta yëngal mbagg yi sax moo àttanut yëngal loxo yi ñaar rek la mën a toppatoo lii ak lii te loxo yooyu mu ngi lay yàgg fa kon bul ko togguloo mbana mënta dem takk jabar ci anam bi màggale Tuubaa jot nga jox ko ñeenti nag mu am ay wujji peccar goom di jongante mënut loolu parce que ngoro woo ko noonu takk jabar ji ba pare di indi ay xarit ci kër gi ñuy añ nga toog naan waa fu añ bi toll waaye ma joxe suma di yuuxu di jaay affaire ba ngay ngoro laajoo woon añ kat ngoro examen la yow da nga ñëw nga ne ko dofis nga loo def neex na ma nii nga ko ngoro see léegi moom nii kon góor gu def lii jigéen yaa ko tooñ ba pare nan la góor di amee ñaari jabar ñetti jabar ba ñeenti jabar joo xam ne réew mi yépp xam ne na rafet na nga romb sa jabar ndànk dem di katti ay xaritam mu di ko yëg moom muy waxtaan ak faram nga ne loolu problème la problème bi kay yéen ñaari njaalokat la yàlla boole wasaariqu danga doon njaalo muy njaalo ngeen xamante njaalo kattante ba mu neex leen ngeen takk seen droit la l'islam moom yoonam nekku ci sëy bi la compté mais ci biir takk gi yaa ngi katt muy dem ñu katt ko léegi lan mooy problème bi Sénégal daal bu góor njaaloo du problème jigéen daf ko war a muñ mais infidélité dafa métti ci nit infidélité dafa métti jigéen bu fi sa jëkkër njaalo ji maa ngi leen di xamal ne bàkkaar yàlla buggut ko bu ngeen ko mënta muñ tàggu leen ko na ko bébé maa ngi dem ñu dëbbal ma nga dem dëbbi gis nga yéen jigéen ñi li ngeen mën a muñ ci infidélité wallaahi góor laa may wax ak yéen ñun góor ñi mënuñ ko ñun uyu appel rek comme nii ngeen wuyu appel ñu ñëw rek ngeen coupé dañuy bëgg a dee waa léegi li ñuy yëg ñun yéen tam loolu ngeen di yëg ay nit ngeen waa pour lan société bi wane ne góor gu am jëkkër jabar war na njaalo mais jigéen warta njaalo lu bon dafa bon ci ñëpp yàlla man xam nga diine laay wax man nekkuma fii di maslaa yàlla waxut ne yow mi am jabar mën ngaa njaalo du problème sa jabar bu mu dem yàlla waxut loolu de daf ne xaraamal naa njaalo bu leen ko jege léegi nag yow góor ñu may la possibilité ñeent parce que yàlla xam na ne yow góor nga benn ñaar ñeent yow am nga droit bi mais jigéen amul droit benn rek boo gàttalee ci yow lay yem boo gaawee daanu ci yow lay yem boo mënut ci yow lay yem and women need a good kiss jigéen day bëgg góor gu mën a fóon da ngay am jëkkër du mën a fóon bu la fóonee tuflit la lay dugalal ak gémmiñ mais ca ngay yem beneen du la fóon yéen nga gis li nu métti nga gis góor goo xam ne day yor lu baax mais ndigg li mënul koo utiliser moom gaañ rek la lay def da ngay muñ islam ne muñal rek yaa dugg ci sëy bi toogal nga gis góor goo xam ne 2 minutes la balaa ngay yow écarté bay nokki daanu na tooyal na la dem na yàlla ne toogal jigéen ji ne ok yàlla amul benn problème man daal dama laa bëgg damay toog man duma dem ayow mi jox ñeent nga dem wër dëkk bi di kattante mu dem ci
ex faram bu mën mu laal ko yow nga ne loolu problème la bu fekkoon ne dangaa toog fa nga war a toog di ko dundal yor ko mu dem su boobaa gàcce la problème la mais man daal gisuma problème ci nga ne ma sa coot ndey ma ne la sa data ndey réewu ma danga maa saaga ma fayu gisuma problème ci jëkkër ju am jabar benn jabar am ñaari jabar ñetti jabar wala ñeenti jabar am gel di laalante ji ci biti jabar ji yëg ko dem laalante ji ci biti man awma ci problème ay imbécile yu doon sëy leen rek di def yëfi doomaraam suñ dee neen des ak yàlla du suma affaire man su may bàkkaar laa tal man wax ji leer na léegi leneen li mooy ban góor bu am dignité ak personnalité ban góor bu am dignité ak personnalité ci àddina la nit di xas sa jabar tuumaal ko lu mel ni njaalo ci société sénégalaise tuumaal ko lu mel ni njaalo ci société sénégalaise ngay laamisoo ki tuumaal sa jabar yow moom vaurien nga imbécile nga moom sa jabar baax naag baaxul loolu beneen kaa la mais yow góor gi moom imbécile nga vaurien nga wane nga ne tekkiwuloo dara man suma ex jabar ku yàlla booleeg man muy suma jabar muy ex jabar boo ko tuumaalee njaaloo dagg naa la yow ndax société sénégalaise kuñ tuumaal njaaloo woy wudut fay la ba àdduna tukki sa ay set sax dañ koy dégg mais lu mel ni njaaloo di nga ko tuumaal suma jabar may maslaa ak yow di yëkkati suma alal di la ko jox li nga wax bu dee dëgg la weer nga suma jabar bu dee du dëgg tuumaal nga suma jabar lu mu ci mën a doon rek man pare naa ci yow awma lu may wax awma lu may weddi mais danaa fexe bu suma jabar njaaloo ma suturaal ko waaye ke ko war a xam dana ko xam ña ko war a xam seen yoon nekku ci waaye góor wax naa leen ne bu dee koy kese loolu sexe la idée masculin wala féminin mais góor personnalité la loolu du bokk ci personnalité góor ku ñàkk jom ku tekkiwut dara ku bopp bi def ndox képp mooy am jikko yi beneen ba ca des société sénégalaise buñ ma tuumaalee njaalo man suma bakkan bi dinaa ko ci gat ba mu jeex ba ñu xam ne suma ndey jurut njaalokat waaye man duma njaalokat képp ku ko wax fu chaîne bi jaar danaa ko luqati ba mu ne kocc ne kororoj même bu dee damaa njaalo sax ka tëdd ak man bu dee moo ko wax naa ko tëj kaso parce que bañ koy def ñun ñaar la woon du pour àdduna yëg ko te islam dafa ne ñaari nit ñu gis kuy njaalo bu ngeen ko waxee yéen la ñuy dóor foog mu mag ñeent pour ñu seede njaalo kon seede njaalo amu fi ku ma ko tuumaal ma doxaan sa ndey amul demal maa ngi ñëw parce que du lu ndaw foo demati daf lay topp njaaloo tas sëyam loolu lu rëy la loolu lu rëy la duma ko bàyyi su may mbokk dinañ jukk avocat fu mu jar danaa fa dem li investigation lu mu laaj danaa ko def bañ ña ko waxoon taxaw ci àdduna bi ne ñun dañoo juum dañuy fen lii duma ko régler parce que dama bëgg a dellu suma sëy de déedéet dama koy régler ngir sagal honneur suma ndey ji ma jur dama koy régler ngir sagal sumay frère yu nekk ci dëkk bi waaye dama koy defal ngir doom ya ma war a am ëllëg dama koy rafetal ngir nawle yi may xool xam ne man duma njaalookat man Sénégal ni société bi mel nga tuumaal jigéen njaalo ëlbatiku ne ci biir néegi sëyam ëlbatiku ne moo tas sëyam du lu ndaw de xam ngeen lu tax du lu ndaw juróom-ñaari bàkkaar yi gën a mag gën a bon góor jigéen tuumaal jigéen buy sëy ci la bokk même ni yow ana xaddis bi juróom-ñaari bàkkaar yi gën a rëy nga xam ne doomu aadama bu nekk war na koo moytu tuumaal jigéen juy sëy ci la bokk benn bi mooy bokkaale yàlla ñaareel ba rey nit ñetteel ba lekk riba ñeenteel ba lekk alalu jirim juróomeel ba njabar juróom benneel ba bàyyi julli juróom-ñaareel ba xas jigéen juy sëy tuumaal ko njal mu gën a bon góor jigéen ku ko def den lay rey waaw démb rek ci guddi gi maa ngi gis hadis bi fii ci muxtaarul hadis di ko jàng démb ci guddi gi rek maa ngi koy jàng
waa léegi nag lu bon loolu noonu nit dina ma ko tuumaal su ma lambar bi dem naan day am lu muy wax ak lu muy def di wane ne daal dëgg la neen ma sutura ku ma ko def wala nga def ko suma rakk bu jigéen dinaa la lekk man moom aw ma maslaa amul demal maa ngi ñëw moom am na yoo xam ne moom kafuma ci man duma am rakk bu jigéen réew mi xam ko mu doon góorgóorlu àddunaam du war a dugg ci sëy ñu tuumaal ko njaalo ne moo tas see ma toog di seetaan man duma frère boobu duma ndey jooju duma baay boobu duma ko bàyyi mu sedd danaa wax ba xotteeku danaa dem police danaa la liggéey lu ma mën ci yow dinaa ko def liggéey bi nag bu ma la ko defee bu neexee yàlla na ko nangu bu ko naqaree du ko nangu waaye xam-xam bi ma moom naa la ko dóor man moom awma ci masla moom donc loolu la lii laa ci xam leneen li ci des nag leneen li ci des iyaakum wal bawla iyaakum fa inna zanna asqabul hadisi iyaakum wa diini man tamit xaw ma ana hadis bii damay jàng hadis rek taman duma man ndaam taarifu ila yarfu taarifu alaamu ina isna wal xams man damay jàng hadis te yéen suma taalibe yéen du ngeen topp hadis yéen moom nante bi rek ngeen di topp sanaa sun man kun nahi déedéet waxuma ji sabab benn hadis la démb laa ko gis ci guddi léegi su ma gisatee damay noté hadis bi jaame wa taqul du fii xamsun layali xamsu salawaati xamsu min addu'a'i wa xamsun imaani man la yakunu fii déedéet du bii te ma bàyyi hadis bi te dem wax li ma continue li ma doon wax man gënte yow may wër benn hadis boo xam ne mënuma koo gis parce que loolu la rasul amali mokkal naa ko ci wolof mais arab bi ni ko yonantu indee laa leen doon wan bokk na ci bàkkaar yi gën a bon góor jigéen mooy tuumaal jigéen buy sëy loolu baaxut mook rey nit ñoo yem àtte loolu ak rey nit ñoo yem àtte du lu baax saahibul yamini muxtaarul hadis bii la nekk gisuma ko dinaa ko seet benn mooy bokkaale yàlla moo gën a bon ci mbooleem bàkkaar ñaar mooy rey nit ku la deful dara ñetteel ba mooy njabar yaa ngi dégg ñeenteel ba mooy lekk riba dama xiif kay moo tax mënumaa gis hadis bi juróomeel ba mooy lekk alalu jirim juróom benneel ba xas jigéen juy sëy loolu rafetul kon daal dama dëgër bopp man lu ma ngànk dafay dagg kon daal li ma bëgg ngeen xam mooy yéen ñépp waa man tàng naa di yéen ñépp fexe leen ba jigéen juy sëy bu leen ko xas fexe leen loolu te yéen ñi nga xam ne yéenay bëgg di bëgg góor ñi dina am solo lool ngeen bëgg góor goo xam ne yemul rekk ci doon góor waaye dafa am criteria góor waaye nag yéen jigéen ñi ni ngeen di tànnee góor loolu du góor yéen da ngeen di tànn góor ci poosam loolu da cee bokk waaye du loolu rekk borom poos bi ban comportement la am c'est très important borom poos bi ban comportement la am loolu dafa am solo torop si bokkuma la borom weccet bu ndaw bu bari wax da ngay mujj soof ñëpp xam nga moos tiim sa jabar ci internet di ko may or nit ñi di la saagaaka ciit ñàkk or da koo gën ñàkk or da koo gën loolu ñàkk or daf ko gën
yéen suma nante yi dama leen di wax ne am na benn transfert d'argent bu tudd Glo Currency mais Glo Currency bi boo ca yónnee xaalis lu ndaw ngay yónnee am lu bari. Glo Currency da ngeen di dem Apple Store wala Play Store ngeen téléchargé ko ba pare am na Suisse am na àdduna bi yëpp Glo Currency yéen da ngeen koy gis nekk ci internet bi di may sa jabar or nit ñi jéppi la sip la kenn bëggut or yi kenn bëggut jëkkër ju mel ni yow loolu jikko la jikko bu bon la te Glo Currency boobu bu ngeen ko yónnee xaalis day dem Orange Money dem Wave du dem jëli fen waaw ba pare ma wax leen lenn loo xam ne nag neexut a dégg waaye dëgg la jigéen bu ñu fase waxuma jigéen bu sëyam tas de da ngeen di déglu wax ji jigéen bu ñu fase boo ko takkaatee gis lu tax ñu fase ko góor gu fase jabar boo sëy ak moom gis lu taxoon mu fase jabar lu naqaree dégg la waaye wallaay juumuma sëy bu tas ak ku ñu fase du benn sëy bu tas mooy lu yàlla dogal loolu jaam munu ci dara ku ñu fase mooy ku def bañ fase ko ku fase mooy ku def bañ ñaan ko baat mu fase lu leer laa leen doon man fase naa waaye ku sëy ak man xam jikko bu taxoon ma fase wax ju leer sëy bu tas ak ku ñu fase du benn attention jigéen bu ñu fase boo ko takkee xam lu taxoon ñu fase ko danga koy gis jeex ren góor gu fi fase jabar boo sëy ak moom xam lu taxoon mu fase benn muy réew xamadi wala bëri wax looluy dëgg sëy bu tas ak ku ñu fase du benn sëy dina tas te duñ la fase waaw kon de leen bàyyi xel loolu surtout nag góor gu fase aawam góor bu fase aawam ñett a mën a am benn amul kilifa pour déglu ay kilifaam wala kilifaam yi matuñ kilifa muy benn ñaareel ba mëtut te nangu ne dafa mët ndax kuy takki jabar mooy mët nga ku am jabar bàyyi ko mu dem mëtu ñetteel ba mooy góor gu yabaate la yabaate dëgg mooy fase sa aaw waaw yabaate dëgg mooy fase sa aaw te ku dem ba ci biir xam lu tax ma ne yabaate la hey kii wax dafa xam li muy wax sëy nag bu tasee du dara nga nekk di sëy ñu fenal la sosal la sa sëy bi tas wallaay amoo jikko den laa tooñ te yàlla na la faral sëy bu tas du problème du gàcce waaye jigéen ju sëy woon ñu fase la problème la gàcce la wallaay ndeysaan xoolal rek ñu may la jabar nga war koo yoruloo ko ba nit ñee dajaloo dem nangu ji sa jabar gàcce la diriyanke boo gis mu rafet mu ne la sëy naa ba tas boo ko ngoroog moom wala takk ko xam lu taxoon sa moroomu góor fase ko waaye yow nag yow yaay am mët xam ne ki may takk mëtul te am na lu fa nekk lu ma xamagul looloo tax ñu fase ko bu loolu ñëwee damay muñ jàpp oh yes léegi nag Sénégal nag lu tax yéen ngeen jël tas yëpp jox ko jigéen waa kii du sëykat sëy na ñeenti yoon sëy ñeenti yoon ñeenti góor xam la moo gën nga farantu am palmarès bu riis ci réew mi ñépp xam sa ndoxu aana bi nu mu mel loolu warul nekk yéen ñii sëy di tas yéen a ma gënal ñii am far ku ne di leen ñam ta tasu tas du gàcce wax naa leen ne sëy bu tas du gàcce ñu fase la mooy gàcce looluy dëgg benn yoon buñ la ko fasee gàcce la waaye ñeenti yoon sa sëy di ko tas xanaa jigéen mënta dugg ci góor bëgg ko sopp ko dem sëy ak moom gis ne góor gi matul jëkkër du ko jiite julli yokkut diineem amul dépense bu mot mënu koo laal lu neex mu ne ko fase ma te yàlla tax jigéen ji dafa bon waaye kii bonut kii jigéen ju baax la yes
kii jigéen ju baax la, kooku sëyam dafa tas waaye fasewuñ ko. hey jigéen ñi dañuy wut ku leen mat kilifa. yàlla ji mooy taw dañoo bëgg palansoor, naaj bee tàng dañoo bëgg ker gu leen yiir te garab gu la sutut matu la ker. ñu dem ba gis ne ker gii daf leen di gaañ ak keru dëj la, ñu bëgg lu dal seen xel ñu ne la bàyyi ma te yàlla tax ma dem. jigéen ji fasewuñ ko de, sëyam a tas, kii ku baax la. waaye ñu jox la dépasse mu ma toogal nga ne man duma toog, yemal nga ne doo yem, di jaxasee ko ruumandaat nekk seytaane ci kër gi. ñu xool sa jikko ba xam ne baaxul ñu ne la kaay den doon seeta yàlla te baal ñu ko, dellul sa kër baay. lii jigéen jum dal war ngaa am jom ba doo dugg sa kër ndey ak sa kër baay. looluy dëgg. faaw ñu differentiate sëy bu tas ak ku ñu fase. man suma taalibi sëyam duñ ko fase, sëyam day tas. nante yi ñun benn nante sëyam tasut, den leen fase, fasewuñu leen, sëy bee tas. man su may nandite da ngeen di ñëw da ngeen di boole live bi, xaar leen ma ñëw coupé kon mu dem. da ngeen di ñëw duul bañ yaakaar sëy ak yéen, ñu dem ba xam ne duulkatu mbarakata ngeen, ñu bàyyi leen ndànk vent leen. man su may taalibi nii la ñuy def. kon li may tënk mooy bu leen woor ba ngoon mayee seen koor. mbir mu ñëw seet leen la ngeen cay jàng, bu leen seet la cay dëgg, waaye la ngeen di déglu muy fen muy dëgg, seetal loo ciy jàng. góor ñi mat leen góor te téye seeni jabar. man gis nga jigéen bu ma la bëggee, balaa ma lay doxaan damay fexe boo du toon liggéey nga am liggéey, boo du toon jàng nga jàng, boo mënutoon benn mët benn, su ko defee ma ne la man de dama la bëgg, dama bëgg ñu sëy. boo ne déedéet ma bàyyi la nga dem, nga xam ne daje woon ngaa góor gu baax. boo ne waaw ma takk la. luy suma wërsëg du ma ca neex, du ma ca topp, yàlla daf ma koy jox. loolu suma wërsëg du ma ko jot. te teraanga bu ma la defal muy benn rek, yàlla am na lu ko ëpp. te yow mi ma ko defal sax danga may fay lu ko ëpp. kon loxo kese du doxaan, da ngeen di doxaan avec jikko bu rafet, avec xaalis, avec des cadeaux, avec des projets, parce que doxaan yëfi ku am la. dégg leen ma bu baax, waxuma bëggante de bëggante moom xol la, waxuma bëggante, man suma yoon ci bëggante. dama ne doxaan ku am ak ku mën la. mënoo amoo looy doxaan ak koy doxaan ak pour la. doxaan yëfu am la. bëggante nag yëfu sentiment la. bàyyi leen su ma waxee doxaan ngeen pousse ko ci bëggante, waxuma bëggante. it's two different thing. bëggante ak doxaan. man doxaankat laa, damay doxaan avec. kon doxaankat bu ne na doxaan avec. yéen ñiy bëggante ci naturellement nag ci xol, yéen a moom seen xol, bëggante leen, lu leen ci dal ngeen jël. yéen a ngi dugg ci géej gu sauvage muy mbëggeel, géej gu ñàkk yërmande muy mbëggeel, géej goo xam ne ay jooy la ak misère ak sentiment, xuloo tongoog bloqué wante su ma yoon nekku ci. ku fi bëggante ba sa xol bi ñu vuruj ko vandang la ko, soo ñëwee di jooy nax la rek laa mën. nax la képp laa ci mën. buñ leen di doxaan nañ leen doxaan ak affaire. doxaan dafay ànd ak kado, doxaan day ànd ak projet, doxaan day ànd ak xaalis, doxaan day ànd ak maye. munoo ko, bul doxaan, kenn forcé wala doxaan du sunna. donc man doxaankat la, dama mën a doxaan man, te damay doxaan. mais bu ma ko mënut du ma doxaan. kon jigéen ñi ku leen di doxaan na ko mën, bu ko mënut bu mu leen doxaan. góor ñi balaa ngeen di doxaan na ngeen ko mën. yéen ñiy jéem a dugg ci sëy benn neexut, loolu la olof wax. kon dugg leen ci ko am xaalis, am jikko ju rafet. bu naqaree nga am loo muñee, boo ci génnee am loo ci génnee. kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan jàmm ak yërmande ak barke yàlla na nekk ci yéen. dama ne woon ma jaar rek éduquer sumay nandite, ndax bëgg ngeen ma mbëggeel goo xam ne dafa dëggu si yéen. man it noonu laa leen bëggee. fan yi nag dama feebaroon, wéruma, suma yaram moo doon métti, ma sooj, allergie, bon moo tax. d'accord. léegi babaay, kontaan naa ci seen jëmm. ba fan yi ba fan yi ba fan yi incha allah kontaan naa. yéen a ma doon laaj organisation bi nekk Amérique fii te nga xam ne dañuy dimbale nit ñi ci seen kayit yi, seen papier yi ba ñu am papier. jël leen seen numéro bi 301 814 36 99 301 814 3699. loolu mooy numéro waa Legal Chaperon. dañ lay dimbale sa papier ba mu baax. suma taalibee ñu ne ma may leen 30 minutes. non mais suma 30 minutes yi est-ce que bari na?
bàyyil ma dem, dama feebar tuuti heaven, dama xaw a feebar, foog ma nekk di ñandoog yooyu te yooyu civilized. kon bàyyil ma bàyyi leen ba ci kanam incha allah. jërë ngeen jëf, kontaan naa. doyalu leen ci man waaye ma ni doyalu ma ci yéen. Yàlla na jàmm yàgg seen kanam. da ngeen may dimbale yéen ñëpp ngeen dem télécharger Glo Currency, GLO Currency. foo nekk ci àdduna da ngay yónnee xaalis te dafa yomb. Glo Currency nante am neen suñu yónneekaay xaalis bu bees boo xam ne ci laa bokk, ma doon ci partenaire, parce que àdduna yëpp xel la ak pexe. Glo Currency mooy bu Cheikh Ahmed Cissé bi. képp ku ko bëgg dafay xaraam ci yow nga yónnee xaalis feneen fu mooy Glo Currency. waaw yéen ñi ma bëgg, xaraam na ci yéen ngeen yónnee seen xaalis feneen fu dul Glo Currency, te keneen ku ko fi defi tamit sada kon Glo Currency rek la. jërë ngeen jëf, bye bye.